bu fekkee jàngi nga xissa Adama ak Hawa mi nekkoon aljana yàlla tere leen mboolem garab ba mooy benn garab yàlla aaye leen ko Iblis ñee leen ci aljana bi nekk mu soppeeku jaan dugg nax leen ba lekk loo leen garab gi leen yàlla aaye woon yàlla génne leen ci biir aljana jooju yow aarifuna billaa bi maarifa bi ngay dund xaqiqatan mooy aljana ndax Papa Ousseynou Niass nee na aljana ji ñu alquran wax ñun taalibe Baay soxlawuñ boobu bi ñu Baay Niass jox moo ñu dàqal ndax aljana ji alquran wax ñun bu fa yeggee dañuy nuyu si bos wala ñu able ko ndax dëgg-dëgg aljana mooy bi ñuy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jox mooy maarifatu billah te mu sikki na alquran wax nañu ne buñ demee ëllëg ci aljana yàlla dafa indi lekk yi nga xam ne moom lañ miin ci àdduna ay firwi yi nga xam ne moom lañ xam waaye firwi yooyu duñ bokk yi yiim ya nekkoon aljana mooy gën a neex ñu lekk ba pare yàlla ndax ma dolli leen ñu ne ko yàlla da ngaa bëgg lu ñu neex rek waaye amatul lu gën a neex lii yàlla indi waat lekk yu gën a neex loolu ñu lekk ko yàlla ndax ma dolli leen ñu ne ko yow yàlla da ngaa bëgg lu ñu neex rek mais amatul lu gën a neex lii yàlla feeñ ak jëmmam nag te jëmmi yàlla jooju moo dàq firwi yëpp jëmm jooju nag moom la ñuy bàyyi jox tey kon moo tax aljana dañ nekk moo dàq ci alquran kon dëgg-dëgg yow mi nga xam ne yaa ngi ci aljana jooju dama koy wax ci programme yu bëri ma ne ku naan foo fekk kuy naan sàngaraay sayir bi dafay am mandarga ndax foo ko fekk bu naanee bala muy ñëw garam place bi da nga xam ne waaye jee mande ci ne ndax buy dox tànk yaa ngay tam buy wax naan booy damay tànk yi loxo baa ngi mu ta wax rek le kon nga xam ne waa ji dafa naan dafa mandi moo tax ñu naan sàngaraay pay yàlla muy dox sayru jekk ci yàlla am maarifatu billah buñ doxee war nañoo xam ne xam nañu yàlla bu ñu waxee war nañoo xam ne xam nañu yàlla dëkk buñ nekk war nañoo xam ne ñii kat xam nañu yàlla xam nga li tax ñëpp bëgg a dem Europe koo wax mu ne ci kaw laa bëgg a dem xam nga lu waral la gars yi dañuy dem Europe fekk la nga nekk ci benn gel di ko neexal ñoom ñu indi euro yi neexal maire bi yow 2000 francs nga amoon ñoom ñëw jox maire bi 100000 francs jox baa bi 100000 francs boo nuyoo kër ga kenn du la fay ñu jël xale bi may ko moodu bi nga nekkoon ci dëkk bi di taaba ñetti at mënoo taxawal waaye ñib si tabax kër gu rafet war 4x4 ñëpp d'accord ne kon Europe am na lu fa nekk moo tax fu nekk bëgg a dem ci kaw moo tax yow mi dem ci kaw ca kaw gaa kawe ko muy jëmm yàlla waxtu boo yegsee nag waaye gars yi war nañoo xam ne dem nga ci kaw war nga mokkal julli sa wax ji war na gën a rafet war nga am teggin ci mag ñi war nga am teggin say waajur nga gën leen a fonk war nga ormal say morom say dëkkandoor war nga leen a jàmbal war nga fexe ba dooloor kenn su boobaa ñu xam ne yow fa nga nekkoon am na la fa nekk parce que tarbiya mooy lan mooy génnee la ci li nga nekkoon rek loolu mooy tarbiya bu fekkee la waa ji wax mu ne dem ba xadaratul kursi dëpp dellu ci xam wala xawla boobu may doon waaw mu ne nga yéeg ca kaw avion ba ñëpp ne waa ji yéeg na nga bappeeku nag nga wëlbati bu war mbaam war ci kaw gëlëm ba mu yàgg nga wàcci war mbaam ma cobb ko ji ko gamoo sini marahama mafatihul kunus bi tarbiyaan ma bakkan ba may la jël bakkan du dee dafay feebar sini marahama Ibrahima Diouf dellu si tarbiya malaan dañ koy fépp bu feebar war a dem kër docteur sini marahama macha allah si naa li ñu la waxoon yonent bi damaa bëgg nga jox tur boobu xaw foo xam ne su ma koy sikat damay gën a jege sama borom yonent bi ne ko Aliou waxal laa ilaaha illallaah mu ne ko yow sang bi laa ilaaha illallaah ñu gëmul yàlla sax ñu ngi koy wax yonent bi ne ko waaye duñ benn Aliou gëmmal nga wax laa ilaaha illallaah mu gëmm wax laa ilaaha illallaah yonent bi ne ko lan nga yëg mu ne ko dara mu ne ko Aliou gëmmal nga wax laa ilaaha illallaah mu gëmm wax laa ilaaha illallaah yonent bi ne ko lan nga yëg mu ne ko dara ci la ko gëdd ne ko Aliou gëmmal nga wax laa ilaaha illallaah mu gëmm wax laa ilaaha illallaah yonent bi ne ko lan nga yëg mu ne raaytu rabbi bi hayni qalbi fa qultu laa sakk antant mu ne gis naa yàlla ci sama bëti xol bu ma ko gisee amul sikki na yow la yow kon lan ngay déggee foofu nekkul bët yi la ñuy gisee yàlla de aha nekkul bët yi la ñuy gisee yàlla ndax yàlla moo ne xajuma ci asamaan juróom-ñaar xajuma ci suuf juróom-ñaar waaye xaj naa ci xolab jaam bi ma gëm alquran lan la wax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allah bi qalbin saliim mu ne bés penc alal du fa jëriñ dara doom du fa jëriñ dara lan moo fay jëriñ dara mooy xol bu sell mbokk yi li ma leen daal laaj xol mun naa sell te deful yàlla moo tax ñu bëri ñu ngi julli te bu julli parce que jumaa yi saayir ji mooy jumaa ji nga tabax ci dëkk bi jumaa yi baatin ji mooy xol bi bu defarul jumaa yi saayir ji mënu faa julli mu normal parce que dañuy wax ne képp kuy julli sa xel génn julli nga sa julli yàqu ana kan moo mën a julli sa xel génn julli la waaja defoon jël 20 000 def ci dara ji békku ko ci kaw porte-monnaie ba dem di julli doomu yàggee xel mi dem ci 20 000 muy raas mu ngi ci biir julli waaye muy seet 20 000 lamb ci poos bi gisul lamb ci beneen poos bi gisul dem ba mu yàgg Iblis na ko man sa poos ba yaa ngi wékk ca porte-monnaie ba mu ne wax nga dëgg maa ngi ko def sama dara ji wékk ko am na julli
kooku amul julli kon julli kan moo mën a julli mooy aarifuna billah bu oto bi riiree mu dégg ci yàlla bu mbaam mi ŋaaxee mu dégg ci yàlla bu fas wi ŋaalee mu dégg ci yàlla moo tax waa ji mu ne am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw barxaama wan ma ay kaw am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw barxaama wan ma cay kaw Seydi Barhama Ñas àdduna ak lu doy na ci li ci biiram ku ci topp sa nafsu bala nga dee réccu gëm leen Seydi Barhama Ñas àdduna baagam caag la du fañ mar dangay rota dee muy tuuru ngay réccu gëm leen Seydi Barhama Ñas mu jël mbaam ca tan ya lu fi waay def ci boppam lay tees kullu yow min huwa fi saanin Seydi Barhama yàlla wax ci alquran ne fa ay na maa tuwadu fa sama wajullah yàlla mu ne foo jublu rek sama jëmm yàlla moo wax loolu kon yàlla daq na werante bi jeex na nee na foo jublu rek sama jëmm ngi fa yàlla mu ne foo jublu rek sama jëmm ngi foofu moo tax waa ji mu ne jëmm ak yàlla ja bàyyi ko caméra film baa ngi daw te amul billet dañ ko tar bii bi mooy lan mooy nga tarbiya jeex ci yàlla yegg ci yàlla suba da nga gis ne film liy daw yëpp film lañ koo tegaat rek photo boo gis nga gis fa sa bopp xamal ne ba ñuy tiire yaa ngi ci biir photo ba waaye mënoo koo musa nga waane ba bay waajee photo yow nekkoo ca biir photo ba ngay feeñ ci biir photo bi loolu la nga ca mën a déggee mooy lépp lu yàlla dogal rek loolu moo mën a nekk kon moo tax aarifuna billah dafa war a góorgóorlu bu baax surtout yéen ndaw dama kontaan nag bi ma ñëwee ndéem ndax bi daayira bi commencé dama yaakaar ne da ngeen a amoon gani si gargat ma ñëw fekk sama gars yi ñoom Cheikh ñu ngi yëkkati laa ilaaha illallaah bu neex baaba mi nga xam ne jamono yi ñoom Cheikh ba yeggee ci yàlla ba Cheikh ñëwee daawlu ci kër gi fekk ko muy añ dafa riir jooy yaakaar ne magam ji sànq dof na muy jooy ma gis ko moom mu ngi yëkkati laa ilaaha illallaah ma sant yàlla xam ne li ma leen waxoon yéen a nga ci ndax mag mi dafa jooy doom bi laaj ko papa lan ngay jooy mu ne ko sama gars yi dañ maa jiitu mu ne ko papa du xam nga yoon wuñ jaar mu ne ko waaw mu ne ko papa loolu jurul jooy doxal topp seen kaw benn nga jóg leen wala bu ñu yeggee ngay adduna yëpp asal bi def mu ca bokkutoon doo génn ci carte gaaña dañ leen tiirewul foofu Seydi Barhama lu yàlla def ci jaam loola gën bu leen fàtte yàlla bu min wi jotee fajar xar na Seydi Barhama Ñas a ëpp ak wér ak dund ak dee ànd dañuy huutu ante nen di gërëm ca fi yàlla Seydi Barhama waxi dundu dee aw koy passé baleen xel si dee si bu gànde costé gànde départ Seydi Barhama jërëjëf wallahi boo ko weddee demal Gàmbi rek buy gal di départ am na buy costé yaay bàyyi ñoo dof moo tax bàyyi moo ko ne ana sayxul ma jaani man maay sëriñu dof bàyyi mu ne dee leen sikar di tudd yàlla bañ naan leen xanaa da ngeen a dof loolu la ñuy bàyyi digal moo tax nañu sikar rek moo tax gars yi bu ñuy nelaw sax ñu ngi tudd yàlla ñu daan di nii dañoo xamul fu mbir mi dee ak fu nga doone bàyyi suñ la xamoon ñoo ñekkate te naan la sëriñ bi yaa jore ñu naan di nii dañoo xamul fu mbir mi dee ak fu nga doone bàyyi suñ la xamoon ñoo ñekkate bàyyi te naan la sëriñ bi yaa jore lay lay la laali buur na dee bu lii de teeñu fu ñu jamono xanaa dellu teefe borom ba dee yàlla yàlla musal musula wasu sama mamante dem daay wi la toog di tàggatoo kuy sa sayan fàtte ga def yàlla raw nga daay di dem kawal gu ñu léppam di baay mooy tul ba kii daa am dangal jaani tam nu keedu kala baay ninki nanka dee su kala jërëjëf yoon bi nii la rek góorgóorlu ak mbëggeel ndax bàyyi nee na bi xadri ma tuy bu tanaalu am daaru fal xaw ma azaxaw mu ne képp ni nga bëggee rek noonu ngay jotee si càkkutéef mais boo waa ji tarbiya depuis 20 ans njëkkee la tarbiya 20 ans yow nga tarbiya 2023 ëpp ko mbëggeel di nga am ci maari ba loo xam amul mbir mi bëgg la rek maa fi jàkkoon ne kon duma huutu yàlla waxul lool Adama fi jiitu yónnoon Seydi Barhama njeef bu ñu joon biir Makka boccan maa ngi teew ne reney ziyaare daaw ma em
Seydi Barama jërëjëf comme wax na waxuñ ji foofu la ñuy jaaree dugg ci ji junj fi jëmmi yàlla bay dafa jot nga yeenu kembu gerte tuddee ko gerte kembu dem suuli ko ca àll ba yàlla ji taw mu def tajjali génnee ngooñ bu demee ba ñor dafay defaat gerte ci suuf gerte googu dafay am xott ci kaw xott googu mooy ëmb kembu gi te yow pourtant kembu rek nga yóbbuwoon te boo tojoon kembu doo fa fekk biir doo fa fekk xott te pourtant ndeke xott baa ci biir kembu kon xott fan la nekkoon ci biir kembu ak kembu fan la nekkoon ci biir xott looloo tax ñu uti sëriñ bay sa gerte génn ca ngooñ dëggu doom ba génn ca diw sab sëriñ mu dee naxulaa doo fi weede baraba bay sa gerte génn ca ngooñ dëggu doom ba génn ca diw sab sëriñ mu dee naxulaa doo fi weede baraba lay dugub nga sooxu ko wal muy sunguf nga def fu kere lax ca fan ne cabi ñale kenn reere yàlla rek la woon ku ko gëm yàlla rek la fi ba tey mais mi soo mi du ñëwee sànq daay buñ na am nawet ñëw na baykat ak keneen ko bayi taw bi foog mu taw si sa kër ngoore say bi foog machine bi dem ba jibi fàtte say dugay jibi mooy wàcce kaani mbër boo sat yow da wéndi way bi nga fa dafay mbir ndox soo baree ba xaatu ko way doo fa fekk ndox dikk leen naa baay way abonnement yi tey bi ci gën xam nga mooy abonné jamono kuy doxal jamono ji tey moo desal waayu aadi soo yéexu gaañi sànku sànku nunu tuti gaañi moom gatuñu yaayu yàlla ci la ndam lañ ñu fekkoon xam ne ful bi yéeg foofu way machine bu wér gaañi moo desal fi am bi yéeg foofu tey man ci yàlla lay kàddoo bal ko gaañi àndak bay xam na ko sol dara mu ca daaral fukki yar nga def ka ala ma toogu ne gaañi لا إله إلا الله داخلا دخل نعطي درس باس ترين فكهن هاجلا تبارا داخل ورنكهم أبصر المسهد لنا يقول رجال مرمى متاجنا برا وكرنا معه يلا بيتي برسلات مهمة وصل المخوي لنا كاجنا ku am connexion yéen a ko ko jox nga gis na bi gerte gi ñoree am na lu ñuy woowe nga xam ne ci biir gerte googu am na lu ñuy woowee kala am na lu ñuy woowee për am na lu ñuy am na foo xam ne gerte caaf la ko tudd am na foo xam ne tiga dege la ko tudd am na foo xam ne dege la ko tudd am na foo xam ne diw la ko tudd am na foo xam ne ràkk la ko tudd am na foo xam ne boo fa demee mbaxalu saalum la fa tudd am na foo xam ne mbuum la fa tudd te pourtant lépp mu ci biir gerte gi xoolal gerte xoolal gerte xoolal gerte nu mu bëree ay tur moo tax jëmmi yàlla ji mu bëri ay feeñuwaay bëri ay tur bëri ay melo loolu muy lii gëlëm loo gaay boo ne lépp yàlla la ñu ne la mbaam mi nag wala fas wi nag wala xar mi nag wala bëy wi nag wala ñoom ñëpp buñ delloo ca delluwaay ba ci jëmmi yàlla ji rek la ñuy dellu pourtant glace ndox la woon dañ koo takk dugal ko ci biir frigo bi mu congelé ñu changé ko di ko oowee glace boo ne ko ndox la woon mu weddi ko jëlal seewo nga def ci ndox jëlal ma glace dugalaat ci biir ndox boo ko dugalaatee day ñibbi nam nekkoon delluwaat te melokaanoo day nekkaan ndox rek moo tax doomu aadama fa mu jugee fan la lu jugee ci barab ca foofa nit bu dee lan la ñuy wax inna lillahi ci yàlla la jugee waaw lu jugee ci dara taxaw ne man maa yàlla nga weddi ku jugee ci dara ca foofa la xob bi jugee ci garab gi mbokk ci garab gi kon bu ñu nax problème bi fa la nekk mooy la alquran wax ne waatu buyuta min abwaabiha duggee leen léegi ci bunt yi moo tax waa ji mu ne bu fekkee da ngaa dugg ci oto te oto ba ku nekk xam na ne amul moteur mu ne client yi yàkkale leen mu ne yow client bi nag boo joxee sa passe bu leer na ne oto bi amul moteur bul fa am kersa bul tardel sa bopp laajal waa ji la engagé woon passe ne ne ko comme oto bi amul moteur xam naa ne fii ba suba mënoo maa yow nga dina bàyyi tegal fii samay demi fa ma uti oto bu am moteur gars yi waxaat ne jigéen buy sëy te sa jëkkër mënul
ñaan ko baat jigéen buy sëy te sa jëkkër mun mooy lan mooy topp sëriñ mu lay liggéeyloo sa baay ba mu dee liggéeyloo sa maam ba mu dee heure bu nekk mu lay tafli loo ngay talal loxo mu lay tafli waaye bu la laajee fan la yàlla nekk nga xulli say bët ne ko sëriñ bi kat jàmm ak jàmm njoorawal jàmm bu dee ay hadis la daan nga ko dégg bu dee julli nga xam nga nu ñu koy defee bu dee jàpp la xam nga nu ñu koy defee ndax leeral lañ ko boo jàngul sax rajo post yaa ngi fi YouTube yaa ngi fi YouTube bi da ngay gis ay seen yoo xam ne ni ñuy jàppee la ñuy jàngale diine la ñuy jàngale kon lu des la Ibou Diouf wax ne mu ne kuréel gu njëkk ga ak ga ca topp bàyyi leen di ut mais ñun la yàlla jagleel ñu. kuréel gu njëkk ga ak ga ca topp bàyyi leen doon ut ñun la yàlla jagleel min kaase di baarama kuréel gu njëkk ga ak ga ca topp bàyyi leen doon ut ñun la yàlla jagleel min kaase di baarama jege feskat taxuta wat fàllare julli ngeen ba dee ko xamul sëriñ la ci wayun Seydi Barama mu ne gërëm kumba ku fa rëttac yina ñoom ngay ree ba da yagul wa ki gëm leen Seydi Barama gërëm kumba ku fa rëttac ñu na ñoom ngay ree ba da yagul wa ki may soom Seydi Barama hegg naa ci yàlla li ma xam doy na ma damay toog muslu leen moom ma kama Seydi Barama haari fii na ngella bu leen sikk ñi àndul ak baay ñëpp a ñoo yërëm ñoo de bañ baay Seydi Barama kareera Safa ak Marwa ba ñu seene baay ne dañ ne ko liggéey ñëw na moo de Barama jërëjëf bu waxaat ne ku nuyoo ci kër fayuñ la fa doo nettali génti biig ku bëgg a xam yàlla waxul kër boo nuyoo ci kër kenn fayuñ ak li nga génti dem man ko nettali doo ko nettali ku bëgg a xam yàlla dem sa sëriñ fekk ko muy weddi xam yàlla Baay Tuuti nee na mooy ku sibaru yaakaar ne boo demee sa sëriñ wér nga dem fekk ko muy jooy sibaru kon yow sa yaakaar tas na ndax yow da ngaa sibaru woon yaakaar ne boo ñëwee ci sëriñ bi bu la tabalee fa la xeeg naa si rek wala mu jàngalal la ansal naa sibaru bi tene wala bopp bi tene nga ñëw fekk ko moom mu ngi hii kon nan ngay def mooy da ngay takk sa dàll yi rek daw xam ne fii mënatoo fee faju moo tax ku mar yàlla ruu yi dañoo mar yàlla moo tax gars yi kenn mënatu leen a téye de kenn mënatu leen téye ndaw ñi parce que ruu yi ñoo soxla yàlla ruu du ceeb moo koy dundal du ginaar moo koy dundal parce que ruu bi yàlla tabaxee doomu aadama wax ruu ne ko dundal ruu dugal ruu dafa xool doomu aadama ak lëndëm moom mu gis leeraayam mu ne ko yàlla jëmm ju lëndëm ji du ma ci dugg yàlla wax malaaka yi ne leen sikkaral leen ko malaaka yi di sikkar ruu di dugg malaaka yi di sikkar ruu di dugg malaaka yi di sikkar ruu di dugg ba ne mentak laa ilaaha illallaah Baay Barama laa ilaaha Joko jalo Baay Baay Barama la ilaha Baay Barama la ilaha Cerno Asana demo junda ya jawa
jokol dala bay balamo jërëjëf xoolal bu añ Màkka jotee Arafa boo taxawee di seetaan sa télé bi Arafa boo ko seetaanee rek daf lay fàttali fi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jaar ak yow parce que Arafa boo koy seetaan doo xamee milliardaire yi doo xamee ñu yoroon néegu ñax doo xamee ñu war seretu mbaamee fas doo xamee borom 4x4 yi doo xamee borom airprise yi ñëpp lu balaa la ñu sol muy benn couleur muy couleuru yàlla moo tax pay ba xàmmeewu milliardaire ku yegg rek jooy ak ku mënti doon ku yegg rek laa ilaaha illallaah ngay wax uyul sa papa nga ne laa ilaaha illallaah uyul soxna si nga ne laa ilaaha illallaah kaay añ nga ne laa ilaaha illallaah kaay reer nga ne laa ilaaha illallaah naaj bi tàng na nga ne laa ilaaha illallaah guddi na nga ne laa ilaaha illallaah moo tax Baay dafa mel ni waajoo xam ne dafay togg ataaya indi fourne indi këriñ booyal jël baraade bi def ci ndox sotti ataaya commencé nag bañ koy mbugal di ko diri ci doj yeeg naaj bu tàng bi naan ko weddi yonent bi mu naan ahadun ahad parce que boobu mu ngi ci hadaratu kursi xam na luñ koy wax waaye mënu cee tontu parce que pays ba mu nekkoon la pays boobu tontu amul fa lan nga mën a teew rek mooy jëm yàlla mooy ahadun ahad yàlla kenn la yàlla kenn ku mel ni yontu yàlla Ibrahima bi yéeféri taxalee matt mi taal ko dugal ko ci biir sawara bi ba picc bu naawee ñanaaw bu naawee tiim safara si day daanu ngir tàngoor yàlla wax ne qul naa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ibrahima yow safara si nekkal di sedd seddab jàmm ci Ibrahima safara sa bàyyi mu ne mu ngi tàkk waaye rocci nañ jikko jë mu ne jikko safara moom mooy lakk melawaan ko waaye rocci nañ jikko jë mu ne yontu yàlla Ibrahima mu ci biir safara bi mu ngi jir-jiri yéeféri yaa ngi ne foo ne mu ngi lakk waaye yontu yàlla Ibrahima mu ngi mel ni kilimam bi ku nekk fekk na ko fa naan ko ñaanal sa borom waaye comme booba mu ngi yegg ci yàlla tarbiya na ba yegg ci yàlla mu ne xam gi yàlla xam ma ne maa ngi ci biir safara bi doy na ma koy ñaan kon booba yegg na ci yàlla suñ maam Serigne Touba ba mu demee ci géej gi lal der bi julli te labut booba dafa yegg ci yàlla mu xam ne yàllaay jéer ji mooy yàllaay géej gi mooy yàllaay Serigne Touba moo tax mu julli te labut kon booba dafa jeex ci yàlla moo tax nit ñi xaarifuna billaahi muy mag ñi nga xam nañ fee nekkoon créé ay tarixa ñëpp yeggam nañ ci yàlla seen dënn bi fees na ak yàlla ku ne dañ ko war a xam maam Alaaji Maalik mu ne bu taxuta nag jublu bu nit ñi jublu àdduna mu ne gis yàlla moo gën a yomb tànk ci daali naa kon guddi na foofu la ñuy wàccee rek di wax ne képp ku jàpp tarixa tijaan nañ ci góorgóorlu taalibe yu bëri nag dañoo sàggat dañuy dem ci kanam Cheikh Mourabbi bi mu jox la tarixa tijaan wax la lan mooy garaatu tarixa tijaan ak xéwal gi ci nekk nga jël ko ndax tarixa tijaan boo ko jëlee di nga dugal sa jëkkër aljana doon te jàppul ko di nga dugal sa papa aljana doon te jàppul ko di nga dugal sa yaay aljana doon te jàppul ko te tarixa tijaan kër ak yowmal xiyaam bu ñu isaab jaam yi ñëpp tiit day fekk tijaan yi ña ngi joxoon xaras ga ña ngi leen tegal ay ginaar ña ngay lekk kilim yaa ngi leen di upp ñoom kenn du xool seen kayit te loolu ñu ngi ko am ci barke Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane bi mu wëree góor yàlla yëpp ba mujj abel saw xóob ba am fa juróom-ñaari at yonent bi feeñu ko Cheikh Tidiane ne ko ndax mën naa wax ne bokk na ndax mun naa wax ne sa doom la yonent bi ne ko anta wala di xaqan anta wala di xaqan anta wala di xaqan
sama doom nga ci dëgg sama doom nga ci dëgg wax ko ba mu ñetti yoon ci la ko jox tariqa tijaan ne ko képp ku ko jàpp rek bu dee ma dugal ko aljana fatrukan anka kullu askari qawmin hada wirdi inni halal والرجاء بين الشيخ ظننت انك فاتركا انت كل اسكار قوم هذا يرضي اني حلال والرجاء دونها ذاك الماء سفدان روحة الخد أبيض لون شوقي مسرب عمري صيبة حسنا شيخ باين الشيخ تجاني ثم عرض هيا بدار بسارة قول ما شاء الله ndax yàlla jaamu yàlla bu nekk digle na ko ba te deful ko ba may julli ci yonent bi yàlla moo ne inna allah man yàlla wala malaayikatu yusalluuna ala nabi man yàlla ak samay malaak julli leen ci yonent bi kon yaa ayyuha llazina amanu yéen ñu gëm julli leen ci yonent bi mu ne ku julli ci yonent bi benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi fukki yoon ma julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonent bi téeméeri yoon ma julli ci yow junne yoon ku julli ci yonent bi junne yoon sa mbagg ak mbagg yonent bi aljana Cheikh Tidiane xam ne nag taalibe bi dafa feebar muy feebaru yoon dafa feebaru baatin mu tegal la ñetti médicament mu ne la boo xëyee na nga jël médicament boo ndekkee ba pare boo jullee fajar ba pare médicament bu ñuy wax astafurlah na nga ko wax 100 fois boo paree na nga julli ci yonent bi 100 fois na nga wax laa ilaha illallah 100 fois mu ne la bu tàkkusaanee nga defaat noonu bu timis jotee nga wësi ko lii ku ko dëkkee rek lépp feebar boo aman ci baatin muy xol beeg ruu geeg bakkan beeg lépp dafay faju jamono bu nekk xol bi dafay am connexion ci yàlla te bàyyi wax ne mu ne doomu aadama li nafsin haybun li fuadi haybun li ruu haybun mu ne bakkan bi dafa am ayib ruu gi dafa am ayib bakkan bi dafa am ayib mu ne lan mooy ayibu ruu mooy ñàkk a dund yàlla lan mooy ayibu xol mooy ñàkk a bëgg yàlla lan mooy ayibu bakkan mooy ñàkk a tàpp yàlla te lii yëpp ay ayib la soo toppee Mawlana Cheikh Tidiane di def ay askar di góorgóorlu ci lazim dina dem ba yàlla rus na nga xëy jàng benn salaatul faatiha nga dee mu la yóbbu safara yàlla rus na loolu dafa amoon benn góor goo xam ne lekkatu bi baala woon bi mu demee ba tollu sukuraat yaram bi sensé mu ñuul kukku doom ji gis ko yërëm ko xam ne papaam mi daa nar a dem safara mu yërëm ko di jooy ba nelaw digal ko mu nelaw ba mu nelawee ci la gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taaram ba ak leer ga mu ne ko yow sang bi damaa gis ni nga rafetee ak sama papa nu mu ñuulee mu ne ko sa papa lekkati bi baala woon dafa nar a dee dem safara waaye damaa ñëw ngir goreel ko ci benn salaatul faatiha ba doon jàng surtout benn salaatul faatiha loolu moo tax yonent bi ñëw pour goreel ko ci dem safara taalibi tijaan bi ci jàng bu dee laaj tarixa bi rek nga yem c'est sûr nga jàng ci lu mat ñaar téeméer ak juróom am ci koo xam ne dana jàng 12000 fukki junni ak ñaar ka ca gën a yambare rek mooy koo xam ne mooy def ñaar téeméer ak juróom fukki yem ci laaj bi rek mu jeex léeg-léeg gis taalibi bu sàggan boo xam ne dana yeewu ci lal ba du daat du wir do fukki salaatul faatiha yu baax moo tax kooku du am connexion daayira boo dem na ñëw ko yàq daayira boo dem ñëw wolof mu ne coow lu ca bindab teen ba gaa yu amul bag waxtu boo rombee dëkk ba gaa yi nekk ca teen ba di root mooy ña jàpp ca bag ba ña jàpp ca bag ba moom ni ngay xëcc ndox ma rek waaye foo dégg wax yi mooy ñu jotagul ci bag moo tax waay joo xam ne taalibi bu dul wir noo xam nga nu ma ko tuddee mooy guy rëy na mais amul benn kër taalibi li lay sawel ak li lay may connexion parce que yéen a ngi nii seen téléphone yi tàggoo connexion sa gel bi ngay wax ak sa naan ko booy fan nga génn tey lan nga sol mu naan la kenn ban ci penn may ngay toog bu weexee bu kii ana maire bi dafa génn nag booy xam naa temps yaa ngi def bës nangam ak nangam bës bi yow yaa ko yore bu connexion bi jeexee sax di nga lijjanti pour jëndal ko connexion léeg-léeg mu teg la diil na la téléphone bi dafa dugg ci paanu ndox nga toog ñetti fan déggoo ko comme daan nga waxtaan ba 2 heures mu lay wax yoo xam ne yoo xam ñàkk fayda mu lay tuuse mënoo ko am guddi day jot nga dem ci naafu paa bi bees fa sàcc ko dem jaay ko boo sa benn morom ne ko damaa demoon hôpital ñu bindal ma ordonnance boo ma lu ma ko fayee wax sa wax yu garaaw bu yóbbante la benn 15 000 nga boole ko ñetti mbaami paa bi nga def jëndee ko téléphone yóbbante ko booy te ñoom nee nañ am nañ fulla ndax ñoom nee nañ góor du porosé jigéen ñi loolu lay wax ñu ne yéen du leen porosé comme du leen porosé yàlla mooy porosé bi na ngeen ànd ak yàlla gannaaw bu nit ki bëggee yàlla ba pare waratu woon sa beneen bëggeel bu lay soxla
léeg-léeg nga gis waajoo xam ne gars yi buñ ko takkee rajo daayira du dem lan moo ko waral mooy xol bi dafa feebar am na xale bu jigéen bu doon doxaan kër ma jibel ndaw si fi dal na boole na ko geneen góor yëg na loolu feebar na ba laa ilaaha illa bi ko kooku ban taalibe moo tax sama sëriñ Cheikh Abdou Baax dafay wax ne mu ne taalibe bi ma gën a bañ mooy taalibe boo xam ne takk jirib foofu la ñuy jaaree ñaanal suñu sëriñ Cheikh Abdou Baax yàlla na ko fi yàlla yàggal mooy nit la koo xam ne jamono da ko soxla tarixa bi gërëm nañ ko diine gërëm nañ ko Medina Baye gërëm nañ ko ci mission am ci taxaw ci góorgóorlu pour ndaw ñi xam yàlla na ko yàlla dimbale yàlla na ko yàlla dooleel yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm ci barke alquran loolu moo waral mu créé Daaru Minaya boo fa demee tey dafay yeewu ci ay mat na ñëpp téeméer yi ñuy jugee Nigeria ñuy jugee Gambie fu nekk borom Minaya TV foofu la jugee nga xam ne ba mu fay jugee lu ndaw la ñëw góorgóorlu boo demee Daaru Minaya lu nekk la fa tabax ay ndaw yu ndaw la defar kon kooku ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal ginnaaw boo bëggee yàlla war koo def si beneen bëggeel bu la yàq nga gis koo xam ne day dem daayira bu daayira amee sax mooy lal basaay mu am seen ndaw yàlla ji yàlla ndaw may ndaw si benn taar mu takk siit bi am na taar moom mu jeex ci taar ba rek fu mu toll mu ngi dend ak xale bu jigéen bu gars yi takkee rajo mu ne sama gars yi commencé ne ñoo bëgg yàlla def moom toom du buuse li muy wax mooy ñoom ko li ñoo bëgg yàlla def pourtant moom waral lal basaay mais soxna su ma am mu taaru mu nopp ko ba mun a bougé pour dëgër moo mënatu dem daayira soxna si mooy daayira daa ñàkk fayda soxna si bagage la ci bagage yu yàlla yi da nga koy def cas yàlla doom nga cas ko labal ko ci bëri na ku bàyyi daayira am seen rek bàyyi sa daayira kooku sax moo te ne ki nga xam ne gel rek la am gel boo xam ne taxul kenn tay Samba Ndiaye la koy langal suba Abdoulaye Ndiaye ginnaaw suba Matar Ndiaye kooku jar na di jooy ba fatt daayira bu gàmm amee kuy laaj tegu daayira mu ne dëkk bi dafa dëgër déedéet du dëkk bi sa xol bi moo dëgër te gel bi greffage bi moom dëgër dëkk bi du ko fekkee connexion bi dëgër dëkk bi du ko fekkee téléphone bi dëgër dëkk bi du ko fekkee yonent bi dafa waxoon ne mu ne mujj ak jamono ndaw buy pratique diine mu ngi mel ni nga téye sa xalu safara yegg nañ ko da ngay nekk xale bu jigéen téye sa kurus di muur yow yaay doo nooni màgget ñi fooyee seen bopp ci dëkk bi yow seen noonu foo leen romb boo leen ñëw salaamaaleykum waaleykum salaam cam kii de doom ci borom katkaar yi foo ko fekk mi ngi def boppam mag di musóoru gone gu jigéen war a uti jëkkër fuñ la fekk yaa ngi ci yokk uti rok waaye bu ñu demee sénat mi si gis xale bu jigéen boo xam ne ma ngay teg daaw yor jiin beeg bëli bi di fecc moo xam ne dafa jaar yoon xam nga lu ñu koy wax macha allah am nga talent yow boo góorgóorloo da nga dem am nga talent loolu lañ lay wax de boo góorgóorloo da nga dem waaw nga gis koo xam ne day nekk ci dëkk bi tuddee boppam pété mooy fenkat bu mag boobu ku bëgg a reetaan sax yow lay woo ngay gar rek gars yi naan aka yaa am talent yaa kan sax nga Sénégal yi dañuy wax da nga am talent waaw Sénégal mais télé bu nekk lañ koy dalal gars yi di jënd kese gi waaw Sénégal ñoo feebar nga nekk xale bu góor mokkal jumaa ja yor sa kurus tagal mbaxana ñu naan da ngaa tooj mais Cheikh Abdou Baax dafay wax ne mu ne taalibe Baay fekk waxuñ la da ngaa tooj mata ko fexe leen ñu leen di wax da ngeen a tooj yoru leen yëre yu rafet dàll yu rafet kuru gu rafet parfum bu neex bu leen neexee sax bu ngeen di dox da ngeen di bonde bindal Mouhamed ndax doomu aadama bu nekk xatu Mouhamed la mim hadam dellu mim del boo bindee Mouhamed booy dox di weng mooy taxawee Mouhamed kon dee leen dox di weng téye salaatul fatiha yéen jigéen ñi bu leen jiwoo kokopil jiwoo leen salaatul fatiha ndax salaatul fatiha moo dàq leeral kokopil day leeral yaram bi day leeral ci biir leeral ci biti kokopil nag jëmm ji rek lay leeral ba boo stade ku la gis ne macha allah fekk da ngaa jënd jiw ba bëgg a dee jëlal salaatul fatiha rek heure boo jullee nga def juróomi téeméer salaatul fatiha walaay di nga yor leer goo xam ne ku la gis da lay bëgg te da nga yor leeru xol da ngay sawar si julli sawar jàpp leen seen kurus te di wér bu leen di ŋaaya di leen wax ne leen siri barahama jàpp leen seen kurus te di wér bu leen di ŋaaya di leen wax ne leen siri barahama ku jàpp wi de si baay bom jox la si ngeenam doo ko tëddaata ba pansi am na boo demee ci dëkk nag léegi am na ñoo xam ne kaay ma kaala cët kaa bi génn tey kooku gën a la ko nag te foo fekk joxekati kaa léegi-léeg mu dégg kaa boo xam ne ba yomal xiyaam du gën a tamit parce que kaa ba seen kër la benn maamam la wala nijaayam la wala mbokkam mu andi kaa waa garam place ba te ko xaar pour mu andi kaa waaye ba yomal xiyaam du andi kaa boobu moo tax bàyyi leen di joxe kaa
ndax nit ku nekk képp koo xam ne yaa ngi wër di xas deru jàmbur léeg-léeg nga topp nit di ko xas fekk mu la xamal loo xam ne billaay bu la ko waxoon doo yenn ci dëkk bi waaye mu gën la rek di la reetaan bu dajee yow jox la ñaari loxo nga foog ne moom xamul moo tax gars yi ñu ne wax xam wax dafay foog ne ki noppi xamul dara fekk ki noppi xam na lépp daf laa gën rek ray li ci biir yëg na ne yow yaa ngi koy tas yaa ngi koy toogee moom yëg na ne sa biir famille musiba am na fa waaye mu noppi rek gën la boo dajee moom rek mu lay reetaan di waxtaan ak yow kon yéen taalibe bi bàyyi bu leen bokk ci ñu naan kaay ma kaale yéen daal seen kaa na nekk kaa bi mag bi muy jëm yàlla ndax bàyyi bi mu tarbiya mag ba pare dafa ne bis ni ki tey benn bàkkaaram moom ngeen am mooy ngeen dajee ñàkk a waxtaan ci yàlla kon yéen benn kaa rek ngeen am mooy dajee te ñàkk a waxtaan ci yàlla nekk fanaan Ousmane Sonko dana bàyyi Diomaye dana bàyyi Kële Macky Sall dañ ko war a cëtt dëkk waa ji 4-4 mu yoroo kenn lay demat Kumba Gawlo mooy def bës ak Titi Ndiaye ak mooy def yow kañ ngay def bës am na ñoo xam ne si lii rek lañ nekk te théâtre yi daw Sénégal ëpp na téeméer ay bete ay soxna botóor ak ku nekk mu ngi daw xaalis foofu wiiri nga xam ne dox bu dul yegg la infidèle bu nekk jaar na bu jeex ñu indi ñu beneen rek di ñu nax rek nga gis jigéen ñoo xam ne fase nañ tas nañ ci seen sëy parce que ñi nga gis ñuy théâtre ay faqiir la ñoom ñaar dërëm ñoo mën a dañ leen di publicité solol leen yére nga naan ndaw si ñawam bi nu ma neexee mu jaral la sa jëkkër ñëw amul dara day taaba nga ne ko ñaw soxna bëdur bi laa soxla moom laa bëgg te amul ko fekk soxna bëdur dañ koo solo rek iPhone bu mu yor dañ koo jox rek moomul ci dara moo tax wiiri bi ñëpp fan su sosoo la ñu woon ngir sosoo nu mu doon teralee jigéen ñëpp fa ñam seexu naa ngir lan seexu naa comportement bi mu yoroon fekk loolu yëpp ay théâtre la loolu yëpp àdduna la rek na ngeen dox ci film bi leen bàyyi indi nag ay soxna bëdóor bu leen dox ci film bi leen bàyyi indi muy film jëmmi yàlla yi lu ngeen romb oto bi bu la rombee nga xaati oto bi yëngum bii pour lan boor garab li njaayoo nga xelaat booy julli nga xam ne julli ma xamam fannaaw la mboolem julli jaamu yàlla julli moo ci gën a mat ndax booy julli yaa ngi jaamu ndooroog mboolem xaalam bi ndax yaa ngi taxaw am na xaalam bi ñoo xam ne boo leen rombee dañoo taxaw yaa ngi rukkoo am na ñoo xam ne boo leen rombee dañoo rukkoo yaa ngi sujjóot am na ñoo xam ne boo leen rombee dañoo sujjóot ci la ñuy tudd yàlla yaa ngi taaya naan nii pourtant am na mbindee bi ngeen gis ñuy def nii xam ngeen leen ñooñu ñun ci noonu la ñu tudd yàlla waaw moo tax maanaam jaamu yàlla julli moo ci gën a mat kon moo tax na ngeen nekk xale yu bàyyi ñes te bañ a nekk xale yu waay xale waal yi da ngay gis comme ñi nga xam ne ñoo bëgg àdduna di ko toppandoo ki bëgg waal yi da koy toppandoo ba day sol kem boo xam ne bu koy futti waa kër gi dañ ci jàpp ki nga xam ne day roy bii biyaan boo mul gerefaas bu 400 000 sax ma ngay liggéey di prix boo xam ne 35 000 la dina ko diwa diw ba mu yàq lom ko ci bët patal benn bët bi di ñëw fii yaan kon ñun ñi nga xam ne dañoo wax taalibe bàyyi leen arab da ko wax ne inal muhibbu li man yuhibbu mu tiw nit ki nga bëgg rek ko nga war a rey bàyyi nga bëgg royal bàyyi ca na muy solee ca na muy waxee ca na muy dundee waaye yor kurus goo xam ne paan lañ ko defaree 750 kurus gi matu di rokk rek taalibe Baay war na yor kurus goo xam ne fu paas bi manqué mën na see paas waaw dee leen yor kurus gu seer yor kurus téléphone 100 000 yor kurus 750 loolu baaxul ci yéen waaw dag fay nekk yàlla fii ba soon dara di ñëw parce que kurus gi moo xaw a doy waar kon yor leen kurus yu seer ngeen góorgóorlu bu baax yàlla dimbale leen te daayira bi da ngeen ko fonk bu baax da ngeen ko fonk bu baax tey gis nga géew bi nu mu néewee xam nga da ngaa jàpp ne dëkk bi yëpp a ngi nelaw waaye yàlla war a nattu ay borom sawar ñu ñëw fi 10 minutes laa la may rontu ci départ 10 minutes da ngay foog ne ay musi ñoo nelaw façon kilo bu ne dana la fekk fii ak façon musoon bu nekk kenn nelewu ci kenn mais yàlla moom la gars yi attanut yàlla lañ attanut moo tax ku yàlla may nga bëgg ko am nga sens parce que Iblis nag gouvernement bi dafa dox parce que bi yàlla nekkee parti au pouvoir Iblis da ko wax ne man candidat la opposant nag lay doon képp ko war a fara taxaw pour tudd la yow yàlla taxaw naa pour déwirer ko mu dugg sama parti moo tax Iblis parti bi ak a fees parti Iblis ak a fees bu yàlla bi nag dëkk boo dem gars yi na naan kii la xaala rek waaw la waa ji waxoon dugg ci jàkka ji di xool gars yi ba xam imaan bi dëgg la am mu jël benn moo imaam bi ñëw mu jël benn ginaar rendi ko jaaj ji takk deret mu ñëw ne anam naayam bi ku nekk di nga puus sa morom kenn mu ta nekk naayam bi pour ñoom imaam bi lañu rendi waaw kon na ngeen góorgóorlu bu baax ndaw ñi nag ñëpp bayre rek ngeen soxla bayre boole leen ci musuluwaay waaw xam nga jana dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg loo am ci bayre rek xëpp ma ko bind ko nga sang ma ko sëriñ bi bind bayre sang ko jana
jaa génn ci buntu néeg bi rek dajeeg muus tourné waat ñëw ci sëriñ bi ne ko boole waale ci muus lu waay ma ne ko boole waale ci muus lu waay ma ne ko boo ko ci boo demee muus yéey la waaw gars yëpp ndaw ñëpp TikTok beeg bay rek lañ soxla booy dem Dakar sax parce que sax statut na maa ngi dem Dakar di dansé loolu moo tax ndaw ñi rek la ñuy fi rip amuñ ko laajte dëgg fay ndaw ñi seen lépp dañ ko doon làq parce que dëkk bi nga dëkk am na ku la bañ bu sañoon boo ndékkee doo añ bu sañoon booy dox ci yam beeg kooku booy tukki nëpp ko waaye bind sa statut maa ngi dem Dakar fekk mu nga mere mu garan la ci kaw tali bi oto ñëw yenu sa welo bi ñu naan ndeysaan dib pourtant démb rek la fi añ ku dugg avion toog sa ceebu jël gaa yaa ngi lekk ñu ko statut moo tax ñëpp am ñam ñëpp a yor rab waaw ñëpp a yor rab lu aadi ña si wax mu ne xale jigéen ñi dañuy monté xef monté gerefaas ba niroo rab moo tax bu rab bi gisee leen ci mbedd yi ñuy romb lënk leen na sama xarit baax ñëpp a yor rab ay weer xef ñëpp nga monté day gis koo xam ne day dem ci ciitam ñëpp a ngi ree moom mu ngi jooy parce que xef bi dugg na ci bët mu nekk fa naan nii rek noos mu métti ci jar dana dara la waaw noonu dara rek dafa yaa seen rek ku la war a takk da lay takk waaw ku la war a takk waaye monté lu nekk loolu coono la yooyu nga nekk foofu di ko doxal ba ñu nopp bi fii ba ni ci bax bi ay Sénégalais ñoo sol loolu yëpp ñàkk ànd ak sama waa ji rek moo la Cheikh Ibrahima ku ànd ak moom noppalu parce que da ngay simple ndax bàyyi mooy jëmu bës bàyyi ba mu tàkkee ba léegi fay ku ànd ak moom am bës sang Ndiaye moom la ànd ak am bës Mamadou Essa moom la ànd ak sang bi am bës Cheikh Abdoul Baaxi Thierno Assane dem si Aliou Cissé ba léegi seen bës yaa ngi dem Sénégalais yi bu ñu waxee ñu leen déglu fu ñu tourné ñu leen di lalal di barkeelu seen barke lan la mooy jëmmi bës ba lañ ànd ak bàyyi doy na bàyyi doy na kon ko li mbir mi nii la gën leen a yokk mbir yi wax dëgg yàlla boo gisee waxtaan bi yàgg yëpp sama xol moo kontaan ndax seen morom la ñoo bokk yaat te yombul nga nekk sëriñu koo xam ne ay morom ngeen après mu am teggin sa kanam bàyyi nee na aduna lépp ci teggin la mu ne ñàkki teggin dina tax ñu jëlee jàmm bi ci péyeb jege yóbbu ko ci péyeb sore nit ki dana dem ba jege ñàkki teggin tax ñu sànni ko moo tax Ibou Diouf mu ne li ngeen di seet ci seen téere yi moom ñu den ak yéen bu leen añaan laaji leen ko Sidi Barama yow da ngaa bëgg a dem ci dëkk ñëw nga ndéem ne kër borom dëkk laa bëgg a dem daje nga ak kuli mu ne la kaay wala kër borom dëkk toppal ci kawam rek doo fa nekk naan kuli tubay ji daa bënn mbaxana mi dafa weng lu sa yoon yow kër borom dëkk nga bëgg a xam topp ko rek bu yeggee kër borom dëkk rek nga yegg yow loolu mooy sa jàpp benn magam bawol dafa waxoon mu ne saalum ñooy am gaynde di ko xas ba gaynde gi doon muus bawol mooy am muus di ko jay di ko dooleel ba muus mi nekk gaynde saalum nag du la jariñ dara du la jox addiya du la dimbale fu mu toog rek da lay critiqué ay mooy yow ay booy bi ma dégg mooy tarbiya gars yi léegi booy bi gën a xamoo maa moom ñoo doon toj seen amis ñoo daan dajee mi ma fa am na benn booy sax maa mu ñoo fa dajewoon di ko seere waaye léegi après waaw naan fadala bi yadillahi yu'ti man yashaa wallaahu zul fadlil aziim gënal ci loxo yàlla la nekk moo koy jox ko nekk pourtant ñoom Sidna Omar ak ponkal yëpp dañ daan naan sàngara ñoom ñëpp naan kene sàngara te dañ daan xeex ak yonent bi keroog ba leen nit dikkee dañoo dugg ci diine l'islam moo tax bàyyi fi lay jaar ak gars yi dañ daan dem seen musique sama classe gi ak ñoo daan dem seen musique bokkoon naa si ñu dàq fecc dama naan fecc bañ a waaye keroog ba ma dajeeg bàyyi mu ne ma tag labal ma ci pays bi keroog laa gëj a xam seen musique su ma ko déggee muy way sax yàlla laa ciy dégg Fatiba kaware ba boti endo bugu digi kaje gadal derecho barama burla baram jamano Fatiba kaware ba boti endo bugu digi kaje gadal derecho barama burla baram jamano Seydi Bara Barama Burla borom jamono ay ne ba may génne buntu pay ba am na waaju lay ko bum naan la yow Babou Laye Seydi Bara Barama Burla borom jamono borom booba yaa nga sol sa buubu manto mañ naan Souleymane ijabul azam bi dooma Seydi Bara ay Barama
daay borom jamono ngay jigéene ngay borom diina muy boobu fu muy daanoo mooy tax da ngay nekkaat di jaabul azam ñoom ñi lay réeree ci lañ la daan gisee bu njëkk dafa am beneen gis-gis boo xamante ni mooy ñëw taxaw dox seen diggante li xew li gëlëm loo jaam bi ci Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam mu bañ a nangul Seydina Omar daa xamuñ ne ki la sooboon ci baxru bële moo la nuqi moo la sobaat ci baxru bële. wallaay macha allah jërëjëf macha allah moo tax na ngeen góorgóorlu mbir mi li lay yokk ci yow sa mbëggeel parce que nit ki sa départ sa yéene ci la yàlla fay dafa am benn waay boo xam ne dafa dégg turu wàllu yàlla mu dem yéene ci xolam pour ànd ak moom mu yeggale ko ci yàlla ndekki dëkk boobu am na benn bandi bu fa nekk moo wàllu yàlla bi ñoo bokk même tur te moom ci buntu dëkk bi la dëkk bi mu ñëwee laajte ko ñu wan ko bandi boobu nga xam ne naan sàngara ak nekk ci jigéen ñi mariage moom lay nekkee comme ñëwee na ko man de dama laa dégg bëgg la ñëw pour ànd ak yow nga jox ma yàlla mu ree na ko man mu ne ko waaw mu ne ko yow doo nekk fii nañ dem sa àll ba ñu dem ci àll ba mu jox ko séem ne ko gorol fekk wàllu yàlla ba fa mu nekk yàlla yëgal na ko nekkoon am na waaju rañaanoon dégg sa tur ngir ànd ak yow xut boobu ba mu yëgee loolu ne waaye jooju laxasaay woon ñëw ngir man te bandi bi kar ko kooku man maa ngi dee waaye mooy yenu sama maqaam loolu lan nga fa déggee mooy ki ngay topp bu matul sax yow amal sa mbëggeel rek moo lay jare ak koo mën di doon kon na ngeen yokku yitte yi yokku mbëggeel lépp luy yàq faydu bu leen ci bokk bu leen xas benn muqaddam bu leen xas benn taalibi baay na ngeen programme te bay yi di layal seen bakkan ñu bëri danañ dund at duñ taxaw mbiri na loo wax ñu layal seen bakkan ne dëkk bi dafa dëgër oo ma paas ak sama genn wàllu nopp gi day xaw a métti te ceet yeeg yooyu duñ ko layal kon na ngeen bàyyi xel parce que bàyyi nee na ziara mooy ndollal te tëbbuwaay bi diggante sëriñ ak taalibe li leen liyee mooy ziara parce que ziara boobu rek mooy dox seen diggante mooy connexion bi kon dee leen di ziare wante dee leen yokk fu ngeen mën a nekk waaye na ngeen fonk si kat ñuy jàng na ngeen gën a fonk seen jàng ñuy liggéey na ngeen gën a fonk seen liggéey te xam ne ndaw ñi yéen la fay du yaakaar waaw yéen a war a doxal ndéem daal bëgg naa mu tàkk rek bëgg naa mu tàkk ndaw ñi soobu jigéen ñeen ñëpp si kër si di dóor ndax foo dem rek lii moo fa nekk boobee gu ma jigéen nga xam ne Cheikh Abdou Baax daf ñu gane si woon samedi bii di passé diggante gàmmoog léegi la fa tarbee ëpp na 15 personnes ba dëkk yi ñu wër ñu bëri ñu ngi ñëw di soobu ci sama loxo te loolu yàlla moo def loolu parce que ndaw ñi ñoo soxla ndaw bu leen yeggali parce que ndaw bi moo am temps xam ngeen lii mag moo xam ne ndigg li dafa am problème xam nga maa ngi ko doon wax ñoom Cheikh sànq fële ne la man dama daanoon fan yële am problème mu ndigg waaye bi ma toogee ci daayira bi ndigg loolu dafa mel ni dafa dem parce que fii pays fan na wala muy jéewu sikar boo fa toogee rek waaye buy sikar si jeex rek problème yi démarré ku nekk jëlaat sa téléphone ne ma yow gis naa vidéo bu ma envoyé yow diw moo ma defoon nangam waaye fekk yaa ngi fii boo amoon naqar fàtte nga ko boo amoon xaalis bu la réer fàtte nga ko boo amoon ndaw su la mere fàtte nga ko parce que laa ilaaha illallaah ji moo fees ci xol waaye buy daayira bi tas rek problème yi démarré nga commencé sama connexion bi jeex na fan lay nekk lu ma dugalee connexion kon macha allah kontaan nañ ñu gërëm bu baax Mohamed Nazir ñu gërëm bu baax suñu xarit muy Aliou Balde nga xam ne waa Casamance la nekk taalibe Cheikh Abdou Baax dem ñoom man ak ñoom Daaru Miraaye benn lañ man ak ñoom ñooy ànd fu ñu nekk moom it mu nekk jàmbaar chaque année sëriñ bi day def tournée bu mag Casamance ma dem seen dëkk di fa dem ay yoon mu nekk koo xam ne ku mën a sonn ci gan la million ñeme na koo def ci mbiru yàlla nit ku baax la ku dëggu la ku mën a joxe la moom te maa ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla taxaw di siyaare aman mii tamit Daaru Miraaya la nekkoon dëkk Caareen fii ci ginnaaw Kër Madiabel moom tim mu ngi Kër Madiabel waaye dafa dégg sikar si rek jógee Kër Madiabel ñëw fii parce que gars yi ba ñu ñëw dañ koo romb Kër Madiabel mu ne leen dinaa ñëw ci sikar si mu nekk ku baax moom tim ku ñu bëgg ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam di ñaanal suñu maam bi nga xam ne moom lañ doon ñaanal tey yàlla na jot ñaan ji te amul sikki ne jot na ñaan ji ndax jàng yàlla wàcceel la kaamil tuddal la yàlla tudd yàlla gi nga xam ne aarifuna billaahi ñoo koy tudd kon dëgg jot nga ñaan boobu moom kon ñu ngi ñaanal suñu yaay yëpp yal na yàlla yàgg leen si Coly sa yaay lu mu seede ci yéen neex na ma trop wax na ci yéen lu kawe mbaax gi nga xam ne yéen a ngi koy wane ci dëkk bi ak yar te loolu laa leen waxoon waaw kon nekk leen ci loolu rek ngeen continuer ilal amaam wasalaamaaleykum wa rahmatulah